billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziar Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi famille ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme di ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wupp wi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm su ko defee nag mbokk yi tey dellusiwaat nañu ngir fas yéene ànd ak yéen ci seen wuppaw ndundat ngeen di ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop ci altine bu nekk fii ci Farafeñe ñu ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel wuppa wi di ñaan jàmm waxtu wu nekk suñ borom def ko ci ñoom waaye def ko ci mboolem réew ñu ngi ziare ñi ci kaw ñi ne biti réew ak ñi nekk ci seeni réew waaye ñu ngi ñaanal bu baax murit ak tiijaan xaadir ak layen di ñaanal Sénégal Gambia yan yàlla def jàmm ci réew yi defal ko ñi ko dëkkee defal ko seeni doom ya génn nekk ci yeneeni réew yal leen yàlla sàmm ba delloo si leen ci seen kanami waajur su ko defee mbokk yi gannaaw ba ñu santaatee yàlla ndax lañu dëkk maloon muy gàmmo
jàpp nañu ne yàlla def na ci li gën romb nañu ko ci jàmm lépp luñ ci ñaan kaamil yeeg lépp suñ borom mooy kii nangu yàlla na ko nangu tas ko ci réew yi yàlla na yàlla gindi suñuy noon ñun axlu tariixa ba ñu xam ne nekkuñu ci ay caaxaan loolu yàlla mën na ko te yàlla na ko def yal na yàlla tàppale julli di ñuy benn tàpp seen xoli muuri ñenn ñi seen kiiraay ba ñu xam ne ñenn ñi kat newuñu ciy caaxaan loolu suñ borom man la yàlla na ko def bu ko defee nag wuppa wi tey ànd nañ ci ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi gu ngeen waxtaan wi tey di moom yow mi nga xam ne dangaa néew kàttan ci wàllum sëy am na ci garab gu ci baax lool yow mi nga xam ne da ngay jigéen tënku ci néegu sëy te am doom jafe la ca waaye yow mi nga xam ne da ngay jigéen ju toll ci sëy te am jëkkër jafe la yow mi nga xam ne it da ngay góor gu toll ci am jabar te jabar jafe la mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam mbokk yi su ko defee tey nag wuppa wi fas nañ yéene ànd ak yéen ci waxtaanu teen lan mooy teen suñ na teen nag kal dina daj ndox waaye man ndox muy ndoxum teen dinañu laal tuuti ci xeetu ndox yi nga xam ne jàpp nañu ne lu gën la donte tubaab bi xeex nañu ba dugal ñu ci leneen ku fàtte la la fal booy folleeku ci waxtu wu nekk mën na laa bett kon mbokk yi ci teen la ñuy ñëw ndax ndox ma cay balle lu ko fay ballal nu ñuy def ba mu génn fan lañ koy fekk ndax set na am setul xam-xamu ñu koy gas lu leen koy wan foofu nit ku ñuul daf ci wuteeg tubaab ndax tubaab xëy na machine la koy seete ndax nag bu ñu fàtte ne suuf si ñu nekk nii li ciy génn bëri na du ndox rek moo ciy génn waaye du pétrole rek moo ciy génn suuf li ciy génn bëri na dëgg la benn bànqaas moo ñu ci tax a jóg tey muy teen wolof dana jël lépp sax jaare la ca ne wëllub teen day ca pind ba la yem maanaam nit ki doon xaru ji jëm ca teen ba nga topp ko mu daw jëmali teen ba loo ko topp moom bu sóoboo yow taxaw yundu ko rek nga man ndax doo sóobu fekki ko moo tax olof ne la wëllub teen ca pind ba la yem moo tax faaw nit ñi xam tey li ci njëriñu teen ku koy gas ndax ku nekk koy gas ki koy gas lu koy wan ne fii la toll yan xam-xam ci li ngeen mën a xam lañ ci mën a wax tubaab nan la def ba liggéey machine bi ko mën a wax bëtu ndox nit ku ñuul ki amut matukaay boobu nan lay def ba di ko xam mbokki loolu lu am solo la bu ñu jàpp mukk ne boxool yi ñuy gis maanaam château d'eau ab teen la rek ndax paay bam ci suuf la jógee donte dañ la ko màndargaal ci kaw bii nag dafa nekk ci suuf donte ne dañ ko màndargaal pind rek am na boo xam ne niki sapori bi ñuy rootee raakol baa ngi ca ndox ma ok waaye ci kaw la ñuy monter rek mu génn kon yëpp bëtu ndox la bu ko defee yan pexe la ci mag ñi daan lal mu bari lool ay kéemtaan moom teen
ndax bu ngeen bàyyee xel sancub dëkk gannaaw pénc mi mag ñi daan nañ ko ca boole ndax nit mënut dëkk soreeg ndox laa ku lixal ndox dafa bokk ci dundu doomu aadama mënut koo ñàkk fenn mu sori ko lay doon wala mu jege ko mu koy am ci lu yomb wala mu di ko am ci lu jafe waaye mënut koo ñàkk su ko defee mbokk yi ban xam-xam la ci mag ñi laxasoon loolu lu am solo la ngir nit ñi xam ko ndax dëkk bi fu leen neex rek fa lañ daan def teen bi wala kër gi fu leen neex rek fa lañ daan def teen bi xam nga ñun dafa am benn jafe-jafe boo xam ne ñun am nañ ko tuuti nañ xool mag ñi niñ dëkkee woon dëkk bi lépp benn teen la daan am mbaa su bëree ba bëri ñaareelu teen bi da daan ne feneen ci dëkk bi waaye ci këru nit ñi loolu seetlu leen bu baax a baax ni dëkk daan doxee bu njëkk ba ndax dëkk dañ koy wund Saalum nag bëriwul dëkk moom ay kër ñoo fi bëri loolu nag suñ ko waree gën a sara mu gën a yaatu indi ci ay leeral balaa Saalum di jàpp ne leneen la téeméeri dëkk yoo lim téeméeri dëkk yoo dégg boo tuut ñaar rek ñoo ko cey doon lu tax suñu déparé Farafeñe gii ñu dëkk Farafeñe gii jëm Kaolack lan la ñuy am kër aali boobu ci Gambie la kër aali la ñuy am Farafeñe dëkk la ndax déggoo fi këtu kenn waaye kër aali ngay am kër ayib nga ciy teg dégg nga ko de kër la kër ngatat nga ciy teg kër layen nga ciy teg sañ ci saadeer nga cay teg nga am kamara ca wet gële nga am ndiba njaayeen dëkk la ok nga am kër ma jibeel dégg nga ko kër ma jibeel nga am ñooro maamu ndëri su ko defee ñu fàttali leen nag gunge na waxtaan wi di sëñ Xaadim Caam di baram li saxaar gu leer gi dëkk ca Kaolack te jamono ji mu nekk ca këram ga ca ñulaane dina faj jigéen ji nga xam ne dafa am mettitu biir wala koo xam ne dafay faral doom jum am mu dellu yow mi nga xam ne sa loxo dafa bënn am na jaar bu ci efficace boo xam ne bu la yàlla dimbalee nga takk ko yàlla mën naa dogal loolu dañ sëñ Xaadim yow mi am doom ji jàng te xel ma nax lool maanaam naqari yor na kiis yu doy waar yow mi lijjanti kayit ngir génn réew mi mu tëla ak yow ma dem bitim réew am fa kayit tëla mbaa jaxasoog tubaab yi xaw a doon sa jafe-jafe jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 77 448 12 59 nga jokko ak sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi yow mi bëgg sa doom jàng internal am na ko di jàngale alquran ci diirub ñeenti at xale bi jàng ko mokkal ko tari ko mën koo bind te du ko gis ba noppit su bëggee jàng français wala anglais mën na ko faa jàngale mbokk yi sëñ Xaadim Caam ngi noonu baram listixaar gu leer gi bàyyi leen ko xel lii ak leneen lu làqu ci gannaawam yow mi nga xam ne bëgg nga ci lu gën a leer mun ngaa jokkoo ak moom ci 77 448 12 59 77 448 12 59 listixaar gu leer gi ñu koy leeral di ko wéral ñu ngi ci kippaango yi. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 bu dee anglais bi la 220 701 2090. bu ko defee nag mbokk yi comme ni ñu ko waxee rek Saalum dëkk bëriwu fi ay kër fi bëri ñëwoon nañ ci kër Suley Njaay kër Suley Caam kër Ali Gueye nga am kër Saalum kër lañ doon dëkke dëkk nag dañu koy wundu bi mooy mag ñi dañ daan wutub dëkk ci lu doonut kër ab rëbb ko daan sanc mbaa sëñ daara mbaa ku yàlla may ci xam-xam ba mu mën a xam ni mu wutee penc aku teen
mbokk yi lan moo tax teen mag ñi daawuñ ko nangu di def seen biir kër yi loolu ab laaj la. dëkk bi moo daan am teen bu ñu sàmm nag ndax bu leen jàpp ne teen lu neex waaye def fa déedéet teen yàlla moo koy sàmmal boppam. bañ demee ba wóola di ndénkaan yàlla ci lañ ko commencé defal tëjukaay ndax lu tax mooy mag ñi ñëwoon dëkk rek moo doon seen yitte. bu ko defee ñaare mu të gas ko mu të ticc ne du bënn am na ci teen. waaye mbokk yi ñu xool ñaata xeetu suuf ngay daj balaa ngaa yegg ci ndox. su ndox mi bënnee ña koy tabax nan la ñuy def ba suuf si dootul wàcc delluwaat ci teen bi. waxuma nag bi développement amee waaye weñ yu ñuy takk di ci roof mag ñi daan nañu bënn teen di ko jëfandikoo te daawul am lool te suñ borom daan na ko sàmm. te it teen bi daan na gàtt ba sax daanu ca mënoon naa bañ a rey nit te dañ daan jëfandikoo ndox mi. kon léegi ndox maa ngi gën a sori waaye nan lañ ko daan wuute lu leen ko daan wan loolu dafa am solo. nañ bàyyi xel ne seyaan mag ñi dañ ko daan gas. tubaab am na machine waaye mag ñi tam daan nañ gas teen bu xóot lool te ñime ko dem ba boo ko yundoo daawoo gis ndox mi ndax xóotaay. daan nañ ci daj nag lu ne waaye man mi def moo ko daan wone. loolu lu am solo la ngir nit ñi xam ko. lu tax muy të ndax gaskat bi boolewutoon ci xam-xamu boppam ci lu dul mu jël trace bi nga xam ne moom la ko suñ borom daan jox maanaam fi mu ko war a fekk gas ko ngir ndox mi bënn. kon yooyu ñii dañ ci daan bokk. gis nga max mi Samba Sura Bare bi tabax wan faaf nit ñi xam ne wan bu dee mooy doon janji te wan fépp foo gis max yi def ko rek xamal ne bëtu ndox la ndax yàlla may na leen dañuy jam seen paayab di jël ci ndox mi. moo tax mag ñi suñ gisaan garab gu daar ci wetu janji dañ daan xam ne ndox ma du sori ndax jinne yi ñoom suñuy naan dañuy wéeru. moo tax seen wéeru yi ñu daan wéeru ci garab gi dafay tax garab gi daar. moo tax mag ñi dañ daan xam teen bi nan lañ ko daan def ñu méngaleel ko nag kon faaw ñaari bant wër ko ñu gàll benn ci kaw ndax doomu aadama bi du wéeru waaye nag bant ya ñu taxawal mi ñaari jën yi gàll benn ci digg bi moo leen di dimbale ngir ñu mën a jël baag def ci ndox. mbokk yi xoolal xam-xam boobu bu ko defee nag jinne moom wéeru dafa bokk ci li yokk aw fanam. wéeru gis nga ko buy naan sax day wéeru. lu am solo la sol mbaxana foo toog wéeru boo tëflee suul ko te moytu di dundee lu tàng. loolu yii yëpp jinne du ci def benn. bu ko defee mag ñi suñ ñëwaan ba gis ko dañuy xam ne fii bëtu ndox la ndax mag ñi waxtu wu nekk lañ fa daan dem. ndax suñ toppoon trace boobu dana të waaye tëgi munta ñàkk ndax tëgi dafa am beneen xam-xam bu ci daan feeñ. mbokk yi moo daan tax léegoo léeg nga gis ñu gas ba jot bëtu ndox ñu yëg na neexul ñu continuer ngas mi mbaa ñu toxu. kon loolu tegtal la ci nit ki mu xam ne ndeke suuf si fu ci ndox tollu rek ak caf ko boppam. di mooy yaa ngi gën a dem man nga am muy gën a neex mbaa muy gën a naqadi. kon bëri na teen boo xam ne fañ ko bëgg a bënn ndox ma def faa sori lool waaye dafay bëri boo xam ne fañ ko bëgg a def booy laal jot ndox. noonu tamit la ko max yi daan wëree ndax ñoom it dañu ëppante xam-xam ci gasub teen maanaam ci tabax wan googu. naka noonu jinne ji tamit noonu la ko daan wutee ci janj bu dee. kon gis nga teen fi bët bi ne ndax waxtu wu nekk nag la fa mag ñi daan dem déedéet de
moom melu ni robinet de waxtu wala neex rek ngàbb pandem wëgg déedéet de xam nga lu tax nit ñi moomuñ ko ñoom kenn xam nga doomu aadama dafa jàpp ne moom àdduna daal lépp lu yaatu ci moom rek moom kenn ko moom doomu aadama ñi ci sóor ñeneen ñi bëriwul te nag dem na ba ci suñu waxtu yii dafa am waxtu yoo xam ne nit ñi moomuñ ko xattaa ñu ngi ciy dund waaye moomuñu ko ni ki njolloor digg njolloor da nga koy dégg nga xam ne ndara kàmm buur boobu moo ko moomale woon boppam mag ñi dañ daan bañ nit ki dox ci marax gis nga ko xaaja guddi xam ñiy jóg nag ñoo xam ne dañoo bokk ci xaalam bi te nit ñi war leen a sóoraale moo tax ñun biñ gënee tuuti yii dañ ñu ko daan aaye jaar fu mbaam xalangu wala jaar ci diggante bu xat ta bàyyi yoon bu mag bi ndax ñoom it foofu la ñuy teggee doomu aadama yi moo tax jafe ne ko fa bëri tànk ñu fàdd la kon teen duñ ca daan dem waxtu wu nekk teen ab dëkk ko daan bokk biñ demoon nag ba jubari dugg ci nit ñi ci la Masamba maam ni sama nijaay def ko biit këram Saara Kibaay def ko ca kër gee kee def ko ca kër gee waaye dëkk bi ñoo ko daan bokk mbokk yi dafa am solo trop ñiy bàyyi xel loolu ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi dëkk ca Kawlax te ñolaa neen yow mi nga xam ne dangaa yor tawati cancer ween yàlla may na ko ci garab gu doy waar waaye yow mi nga xam ne dangaa bëgg kaaraange ci sa jëmm kaaraange nag bari na ta wuute waaye bépp boo ci bëgg waxtaan ci ak moom yàlla bari na lum ko ci may yow mi am tawat joo faju fu ne mu tëla jokkool ak sëñ Xaadim Caam ma mën a wéral ne jot naa ay seedeem yu wér ci ne ku wëndeelu ak jàngoroom fu bari ndax wër naa ba dajal loolu nit du ko wax neel dem naa fu bari rek te bi mu yeggee ci moom jëlee ndombaam ci wuppa wi moom kooku moo ma delloowaat vocal wan ma ne sa waa ji nag jàmbaar la ndax garab gi jeex na de waaye fii mu ma yóbbu nii moo may wan ne su ma ko continuer yàlla mën na maa may wér kon ñaanal ko fanu gudd ak wér rek moom sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi yow mi nga xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom mën nga ko woo 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 mbokk yi teen ngir nga xam ne mag ñi ku ko daan jëriñoo la yemuñ woon ci sangu ci mbaa naan ci ndax gis nga ndoxum taw mi bu la benn nasaraan yàqal sa xel ne la ndox mi setut ak nàngam gis nga naan ci moo gën fab naan ci leneen rawatina nga dékkandu ko direct mu jugee ci kaw wàcc ci li nga doon taataan mbokk yi ndoxum taw moo gën fab ci sangu ci yaram rawatina bi nga xam ne jaaru fenn mbokk yi faaw nit ñi xam ne suñu borom liy jugee ci moom te nit amagut ci pexe fu mu jaar moo koy sellalal boppam loolu nag suñ ci bëggee joxe niral ndoxum taw bu duggee ci géej da koy génne kon suñ borom lim doon bañ mooy nit ñi foog ne géej gi ci taw bi la koy yokkee ndoxum taw bépp ndox moo ko jaxaseel mu faree ko kaw mbokk yi ndoxum taw naan cee gën ñàkk cee naan ak yaa xam noo ci man di naane ndoxum taw bi ci sangu moo gën fuuf ci yaram rawatina am bésuñ ko ci taamu ak yenn ci waxtu yi soo ko ci amee kon nañ bàyyi xel ne ndox yi nga xam ne direct suñ borom moo ñu ko yenke wala muy bi génn ci taw ak bi génn ci teen boo xam ne ci teen la génn ak bi nga xam ne ak dex la mbaa mu doon ndoxum géej kon ñoom su ko defee nag mbokk yi mu des nag ñu indi leen teen ak la cay génn moo tax boo bëggee xam dëgg-dëgg teen ak la ca ne da ngay jóg xaaja guddi soo jógee xaaja guddi nga wut sa seetu tiimale ko ci ndox mi xool ci seetu bi defe naa rek mën ngaa daw bàyyi ko fa mbokk yi mbir la moo xam ne boo ko xoolee rek dafa raglu
ndax lu tax mooy dafa bokk ci kéemtaan yi suñ borom wàcceel muy am pax muy jëriñ pax moomu nit ki saa bu fàddoo it ci pax lañ koy delloo ci suuf ba mu doonaat suuf. mbokk yi pax mi ñu dugal nit ki dañ koo suul waaye pax mi dañ ko wàqi mu dellusiwaat ci dundi doomu aadama bi moo tax suuf sa cay génne mën na lu bari ci jëmmi nit ki bu leen fàtte ne jëmmi doomu aadama suñ borom ci suuf la ko bind. kon jot nañu ormaal suuf lépp lu ñuy def ci kawam ñu xam ko. mbokk yi bu nit taxawee ne nit ñëpp a yem loolu nag day doon njuumte bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër ndax li lay wan ne nit ñi yemuñ suuf si rek duñu benn. xoolal suuf si nga xam ne moom ngay kër gi nga tabax suuf si ko tabax lan moo tax jëlewoo ko ci kër gi kay oto bi dafa dem jëli ko ci benn kuwaare indil la ko yow te it da nga caa tàmm sax mu weex mbaa mu rafet kon loolu tegtale ne suuf si duñ benn. kon noonu la jëmmi doomu aadama yi mel waaye noonu la teen yi seen cafka mel léeg-léeg nga am teen boo xam ne ndox ma cay génne neexut waaye léeg-léeg nga am teen boo xam ne ndox ma cay génne day neex te mën nañoo bokk benn dëkk buñ ne kon kenn du yàlla. moo ne pompe yi ci dëkk bi yëpp benn cafka la ñu am xam nga lu tax mooy gannaaw bi tubaab defee boxol bi jël ay pipe la jël ñu sarwi dëkk bi moo tax benn cafka ndox la ñuy am. ok chemical bu nekk nag danañ ko ci def moo tax léegoo-léeg ndoxu robinet bi aay ci xànjar léegoo-léeg mu am ay chemical yoo xam ne boo ko naanee da ciy saf ndax loolu moo ne ci teen mbaa ndoxum taw mbaa ndoxum dex déedéet parce que ndox yooyu naturel la. ñun de jamono bi ñuy jàng Medina dañ daan dem taxani kawoon bu ñuy dëpp am na genn dex wàqi naan lañ ko tuddee woon ay kàmb ndox mi soriwutoon fa dara dañ daan wàqi ndox mi génn ñu as naan ba yàlla may ñu jàmm wàññiwuñu dara wàññiwuñu ko. mbokk yi faaw ñu xam ne ndox bi ci loxoy doomu aadama tàmbalee dugg ci la ndox commencé mel neneen aka waneen leneen waaye ndox ci suñ borom benn ayib daaw ci nekk ak suuf su mën a génne nag daan nañu fekk ndox ci kaw ban as ci naan ci loolu man def naa ko lu bari. su ko defee suuf sañuy wàqee mag ñi daan nañu ko jëriñoo waaye buñ ko gasee mu të mag ñi daan nañu ko jëriñoo lu jafe la nag léegi doju teen bu të waaye ak a bëri njëriñ doju teen bu të ak a bëri njëriñ. teen bu të nag yow mi ko xamul mooy teen boo xam ne ki ko doon gas daf ko gas ba sonn teen bi bañ a bënn mu bàyyi ko fa loolu mooy teen bu të. doj yi mag ñi dafa am luñ ci daan jëriñoo ak doju dënn. mbokk yi teen faaw ñu bàyyi xel ne yow mi nga xam ne ubbeeku rek moo la ñor mag ñi daan nañ ko jaare ci ndoxum teen. bàyyi xel ne bu baag bi duggee jëli bee day indi bee dugg di jëli bii di indi bokkul ak baag bi nga xam ne dañ ko yoor. kon mag ñi dañ daan takk sàmburaay ñaw ko dugal ko ci biir léegi ab siyo lañ koy defee te kaw si baaxatul ngeen baal ma moo tax yomb na mu toj ca biir bu jëlee lu mu àttanul. gis nga mag ñi nañ ko daan defee daan nañ ko duyee mbaqus. xam nga boo déggee bëy wëy na mbuus wax na dëgg ndax bëy dañ ko daan rend futti ko raxas ko daan ko jëriñoo ci yu ni mel boo commencé fees rek wëy na mbuus mën a tut koo doon. su ko defee am na mbukki ma ca biir moo tax olof day wax ne Louga tàbbi na ci teen waaye ndox taxu ko woon a jóg baag la jëli. mbëkk mooy dem ci teen Louga mooy li ngay def pour baag bi tàbbi woon mu génn. am na it nen am na pind moom teen nen baa na ca suuf nga xam ne ñaare mooy lonku mbukki mi pour mu génnee baag bi sooy lugat waaye kaw gi mooy pind biir ga mooy nen ba. kon loolu dafa fay bokk ci teen.
ko defee mbokk yi teen moomu saafara yu bëri fi mu toll nii nitam koy sangoo te lim koy gis du bëri sabab bi nag mooy mag ñi saafara ndoxum teen lañ ko daan jaxaseel mbaa ndoxum taw dañ ko daan sàmm fu mu ne nag comme niñ ko wax rek ndoxu robinet lu nekk cay am waaye moom moo fi ses pompe yi waaye mag ñi te ba nii loolu mën naa am yow mi yor saafara te war koo jaxase ak ndox bee ci tàmm ndoxum teen mbaa ndoxum taw ma nga ba ci ndoxu géej sax dañ ko daan jaxase ak moom. kon su ko defee mbokk yi balaa ñu waxtoo jàmm ñi nga àndoon ak sëñ Xaadim Caam Baram li si xaar gu leer gi yow mi nga xam ne ni soxla nga ko te liggéey nekk sa yaram ay na lool ci dajj ko bu ñuul ak bu weex liggéey buñ la mën a def soo jokkoo ak moom suñ borom mën na koo saafara. yow mi nga xam ne da ngaa yore jabar mu fay mbaa sëy bi naq di lool bëri jafe-jafe jokkool ak sëñ Xaadim Caam Baram li si xaar gu leer gi yow mi nga xam ne da nga bëgg a wutal kaaraange sa njaboot gannaaw yàlla jokkool ak sëñ Xaadim Caam Baram li si xaar gu leer gi ab sëriñ daara la alquran la xam ci lañ ko xam ci la nekk ba tey kon jokkool ak moom 77 448 12 59 77 448 12 59 asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen xarit la woon Mouhamed Diop